xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Pape Moussa Sow di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne kii di Mame Mactar Jamra bis bu jëlee ndogal daal di fësal liste góor jigéen bi nga xam ne moom lay daal di wax que ne moom la daal di yore ci réewu Sénégal te mu daal di am benn nit bu fa daal di bokk te kookee nekkut akub góor jigéen ne ci saa si lañ koy téye daal di koy tëj ci kaso bi ndax ne loi bi moom moo ko daal di wax si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Pape Moussa Sow ne waa régime bu bees bi daal di nañu adopté biir assemblée nationale akub projet de loi si bi nga xam ne bis buñ jàppatee góor jigéen ci réewu Sénégal li ni mel dina daal di sabab góor jigéen bi du mu sëti rëcc ne si loi boobee nga xam ne Ousmane Sonko moom moo ko daal di porté te mu daal di concerné article 319 si bi nga xam ne moom la ñuy daal di jël ay daan daal di koy teg ci ay ndodd góor jigéen ne foofee dañoo daal di wax que ne képp ku amal akub acte de contre nature maanaam góor ak góor guy sëy ak jigéen guy sëy dinañ la daal di tëj lu tolloog 5 ans jàpp 10 ans te juge bi nga xam ne moom moo lay daal di àtte du am droit daal di lay tëj sursis da lay tëj par la force ak peine de prison ne tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy daal di financer wala ñuy amal apologie maanaam ñuy dimbale góor jigéen ñi ngir ñu dérouler seen agenda ne ñooñee tamit mën nañ leen a tëj lu tolloog 3 ans jàpp 6 ans te ne góor jigéen ñi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di dimbale di leen financer ne ñooñee lu mu dee dinañ daal di fay 1 million jàpp 6 millions de francs CFA ci kanamu yoonu réewu Sénégal. waaye tamit ne loi boobee tamit daal dinañ koy encadrer ndax dañoo daal di wax que ne képp ku fa daal di fësal akub turu góor jigéen te sa njeexintal nekk rek ngir daal di tiiñal kookee ba dootul jarati dara ci réewu Sénégal mais buñ amalee ay enquête ba daal di nemmeeku que ne ki nga daal di jiñ góor jigéen du góor jigéen yow si sa wàll bopp tamit dañ lay téye daal di lay tëj ci kaso bi te ne ci loo boobee la kii di Mame Mactar Jamra daal di nekk ndax ne Mame Mactar Jamra ne dañoo juum daal di koy envoyé akub groupe WhatsApp te li ni mel moom moo sabab mu daal di yore listu 660 góor jigéen ñu daal di nekk ci réewu Sénégal ne kii di Mame Mactar Jamra bis bu juumee ba daal di publier listam boobee te ci biir liste boobee mu daal di am kenn rek koo xam ne daa wax ne góor jigéen la te kooku du góor jigéen ne li ni mel dina daal di sabab loi bi nga xam ne moom lañ daal di voté daal di téye kii di Mame Mactar Jamra daal di koy tëj ci kaso bi ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Mame Mactar Jamra du mës a daal di génne liste boobee muy daal di wax que ne moom la yore ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.